président de l'association invité. Nous avons connu le cadeau. Nous avons un problème. Nous avons le ministre de Tontlenti. Nous avons débattre entre nous. Nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps. Nous sommes parce que nous sommes tous au Sénégal. Madame, je suis le coordinateur des associations Sénégalaises de Catalogne. Je ne pas ça, de remercier l'association Gissona. Parce que Gisnen, c'est Tahawai, si diaspora Abi. Gisnen, Ligue Yigen de Def, Mashallah. Et le Pouligen Sumbutami, Galisi Jam. Parce que Gissona, de Kouboudaoula, mais Royu Kaila. Tamit Koko Wahoul, de Gossohon. Je suis président de l'association Mandressa. Mandressa defena ne mo upp fouf gissona mais tay li gene am ñun amuñu ko bëgg nañ gis suñu alcalde mu ñew toga ñun amuñu ko kaska nak liko taxa jog moy lepp lu jëm ci coopération day def tamit lu jëm ci co-développement dina dem ci formation formation ñun sénégalais dañ ko xawa ñakal fay da ñun immigré touti waye alcalde bi légui néna dafa demone jangi tay ci suba bo nekkon sénégal nek maire defna doto xalaata ti jang mais motax dina ci delwar ci kanam né pour xalé yi jangat pour delo xalé yi ñu jang pour forcer xalé yi ñu bayyi sen xel ci jang madame kan waxna sank lu am solo nañu fatalikou suñu xalé yi parce que tamit ñu jotna ñuy sétane journal télévisé di gis né ki de d'origine sénégalaise parce que tay amna ben député bu ñuul ci Espagne pour une première fois donc warna mëna am tamit ay députés sénégalais fi Espagne parce que nit ñangi jël nationalité nit ñangi fi tok mais warna ñu mëna tamit ubi bureau fekk directeur ba doon sénégal lolu nak lukoy waral moy mono nak ne duma jang ba pare waye damay don directeur wa il faut nak ñu jang te ñu jang lo xalé yi parce que xal wut xaliss neexna trop ñun ñep xaliss lañu bëgg tay ku doon sa sago xaliss rek gay am après dem togi mais nak jang mi tamit ci la parce que ñun ñëpp peut-être que am nañ dombu bëgg doon Messi am nañ dombu bëgg doon lenen ak lenen waye tamit bëgg nañ am ay dom yo xamne ñoy ay Florentino Perez ñoy fay ñoñu di football di len di nuyu di len gërëm te di len sante depuis ma joggé fi sama yitté ak sama ki yépp mo doon am résultat pour Gissona te inshallah am nañ ci yaakar bu rafet li téñ bi la rek yan bi ñëwogul liñu suñu dajé fi tay mu nek yobante bo xamni dañ mako fi joxone pour ma yobbu ko comme ni que madame Cissé waxé j'ai tout fait ba gis président Fab Sen lettre joxé ko donc ñing leen di bayyi xel bu baax ngeen gëna am entente sen biir gëna déggo solidarité am fi parce que ñun man dama nek nekkon immigré comme yeen mais association yu koy beure yu koy yak moy manque
du ñak déggo bi té lolu gis nañ ko fi mé ngeen gën ko dolel gën ko fulal pour que liggéey bi leen di liggéeyal aussi mu gëna yomb ma bëggoon wax rek sama mbokk diaspora bi pour ñun nañu gëna am gëdd ci suñu bop ñu xam suñu bop xam ñoy kan parce que dafa am yu bëre yo xamanteni dafa am Sénégal immigré yi mom ko mais information bi du jall lu bëre man bimay immigré ji yoy bima nekké ci bitu yoy yep xawmako won il a fallu que bima ñibé Sénégal may dugg di génn ci bir Sénégal lu bëre xamni nekaté état bi tégal na fi immigré yi lu bëre mais communication bi jallu donc luñu wax ni amna rek amna mais communication bi mo jallu parce que dafa am problème bo xam dafa am ñun immigré yi liñuy wax toujours li ci ëpp moy suñu intérêt personnel suñu waxu bop et pourtant duñu xalaat suñu doom yi nga xamni dañ fi judd xalé yi judd bu melene dekk bima joggé nek Amérique xalé bu fa judd da ngay am nationalité direct té sa yaay ak sa papa dañuy bëgg tam nga am sa nationalité dekk ñu xeyé ñu né xalé bobu tay dafa am double nationalité wala dafa am nationalité bu démé réewam pass yi doomu réew ma dekk di jëriño ñu bëgg ka ka xagn lool buñu amé ay député ci assemblée xeyna war nañu am ño xamanteni ñu léralal ñu parce que fan yi dama dégg ay wax yo xamanteni daf ma tital muy walu nationalité ma tit ci nak lool ma yor njabot ci all bi comme yeen ni ngeen ko yoré pour kuy jog di waxati nañu jog bayyi xel ci lool ñu xalaat suñu avenir njabot ndax xalé ils n'ont pas demandé à naître ils n'ont pas demandé à venir au monde fiñu juddo aussi ñom sakkuñu ko seen wajur ñoo genn dem ci biti seen wajur ñoo genn dem ci biti xalé yi juddo ci biti donc nan len bayyi xel suñu njabot ndax ñun suñu temps day dem xalé yi wara mag suba wara dem tekki jeriñ seen rew so ñewé ñun la da nga am double nationalité wala bokko fa loolu xawna ci tit nan len ci bayyi xel di débattre ci yoyu pour gën len songi ci dara rek moy déggo bi entente fokk ñu déggo waxuma gissona rek mais immigré yépp nañ leen jox ñu déggo nekko ben dafa jot parce que oude num la gissé la lay ëwelé da nga amna ben débat bu mama son dem mais liñ ma wax bi may wax waxu immigré dañ ñima mais yeen amuñu kuñu waxal parce que déggo wu leen lolu gatcha la donc kon immigré yi ñom seen bop lu leen dal lu ci ëpp ñoko yobbe seen bop parce que dañuy and té wolonté wuñu dañuy and té wolonté wuñu sa morom mi ngi dem ku nekk yaangi xol lu sa morom di dox wala lu muy ki non buñ sét lolu sétal li nga xamanteni intérêt ñepp la sa morom bi buy dox bude fukki poste la mom mënul jël fukki poste yépp mom mu am ci benn poste ñeneen am ci mo gën ñu bañ ñepp togando té lolu moñu dal liñu dal yépp ñoko yobbe suñu bop En nom de tot el poble de Guissona, us donem la benvinguda doncs aquí a la ciutat que estem fent entre tots els que ens hi vivim, entre tothom. Us donem de debò la benvinguda. Per nosaltres, Guissona, no, primer us explicaré una mica la petita història de Catalunya, però molt breu. O sigui, els historiadors entenen que de cognoms de catalans, d'apellidos catalanes, de buscar tres generacions enrere és difícil trobar-ne ja, perquè té molta influència d'Espanya, de França, d'Andorra, dels occitans, i de sempre Catalunya, si estudiem la seva història, ha sigut terra de pas. Comença vinguent els grecs, els cartaginesos, els romans, va vindre l'islam també, sempre ha sigut terra d'acollida, els jueus, hi ha gent que s'ha quedat i gent que ha marxat. Però el que sí que és veritat és que aquí Guissona, aquí a Catalunya, sempre hem tingut la sort de considerar-nos gent acollidora també, gent acollidora. I la veritat és que abans que vinguéssiu altres de tan a lluny, es va donar una oportunitat de feina, primer la gent de Guissona, la gent de la Segarra, la gent de Catalunya, la gent d'Espanya, la gent de França, i no tothom l'ha aprofitat. I sabem perquè avis nostres, arran d'una guerra que va haver aquí, també van tindre a marxar cap a Argentina, cap a Mèxic, cap a Alemanya, que és molt dur deixar el seu país per poder donar una oportunitat més bona als teus fills, a la teva família. Sabem que és molt dur. I
I això en som conscients tots, perquè no fa poc també ens va passar als nostres familiars. I el que us volem dir, que l'orgull que tenim, com a alcalde de Guissona, tot l'equip de govern, o jo crec que la gent que hi viu, és la Guissona que tenim. Una Guissona amb feina, amb oportunitats, la gent que està treballant té possibilitat d'estudiar doncs, a l'Institut de Guissona i millorar el seu propi lloc de treball. Jo mateix com a alcalde avui vinc de classe a Barcelona, també m'estic formant. I vaja, els divendres a la tarda i els dissabtes al matí. O sigui, és important la formació també, no es pot parar mai d'aprendre. I és un orgull, hi ha moments que com a alcalde t'emociona, moments que passa com a país, el dia que vam anar a recolzar l'antic president Mas per tot el que estava fent, un dia com avui, que us venen del vostre país a veure com esteu vivint fora, també és un orgull per mi, perquè si les coses no ens anessin bé aquí a Guissona, no seria només culpa de la política o de quatre o dels que ja hi havia abans aquí, sinó seria culpa de tots, perquè l'èxit que tenim és per la gent que treballa i viu a Guissona. Sense aquest esforç de treball, sense aquest esforç d'educar els fills, sense aquest esforç dels professors que també us eduquen els vostres fills, no estaríem on som. I això hem de ser conscients tots els que ens estem aquí, tots. I hi ha coses que podrien anar millor, molt millor, hi ha gent que pensem que, per exemple, per triar un país, per triar un ajuntament, ha de poder votar aquell que viu al poble i no cal que faci 10 o 15 anys que s'hi visqui, que és important. Perquè al final, amb humilitat, la gent que estem ara mateix a l'Ajuntament, fa 4 dies que hi tornem, estava treballant jo també d'informàtica a la cooperativa de Guissona, al grup Bonària, i d'aquí 4 dies hi tornarem a anar. I és molt bo que en una comunitat, per l'administració, hi passi molta gent. Quanta més gent hi passa, més s'entén el funcionament d'un poble. Perquè un poble molt important és el lloc de treball, molt important són les escoles, molt important és la salut, molt important és la seguretat, perquè si un d'aquests pilars falla, el poble no funciona. Doncs a mi, que sempre n'estic orgullós quan surts de Guissona, perquè Guissona és conegut arreu de Catalunya, us ho retorno a vosaltres, perquè si no fos per vosaltres no em podria estar tan orgullós. Jo només us dono les gràcies per ser avui aquí, sobretot a la gent que avui ens ha vingut doncs, a conèixer una mica millor i a conèixer la comunitat senegalesa. De nacionalitats a Guissona, ja són comunitats molt numèriques, com la romanesa o la ucraniana, que de 6.900 habitants en són 1.000 cada una. Després ja veniu als senegalesos. I penseu que de catalans, si contem els que ens considerem només catalans, que hi ha gent que després també es considera espanyola o que només gent que es considera espanyola, pues que és un pupurri, per dir-ho així, té més de 50 nacionalitats. I aquí podem viure tots. I us recordo, una de les coses curioses que també ens enorgulleix, va vindre un cop, ara deu estar el 2012, devia ser el consolat dels Estats Units, a estudiar com és que les diferents religions que hi havia a Guissona, les diferents religions islàmiques, compartien mesquita. Perquè no és gaire habitual que els marroquins, els argelins, doncs comparteixin mesquita. I això era un fet a favor de la integració, de la convivència, que fins a diferents religions poden conviure i que és molt maco. Doncs jo com em sento orgullós de tota la gent de Guissona, i especialment també dels que ens heu fet l'esforç de vindre de més a lluny. Doncs moltes gràcies, aquí sempre teniu una casa i per nosaltres és bo que no vulgueu marxar perquè ens sentim que sou part nostra, però també s'entén que el lloc on té els orígens d'un, doncs si vol tornar lliurement és de per tornar-hi i per ajudar doncs, a tirar endavant el seu país. Però sapigueu que és un orgull pels guissonets que sigueu aquí. Moltes gràcies. Magi nuyu sénégalais yépp ñi fi tew ku nekk sen tour ak sen sante may nuyu jiital nuyu borom réew mi muy monsieur le maire de Guissona kaddu yi mu yëkëti léegi kaddu yi rafet la te di jiital tamit nuyu bi sama njaati gi bu baax bi nga xamné manké doora xam mais daf ma def rakam bir kërëm muy badara cham mok njabotam yépp mag na di nuyu ak yeen ñëpp sénégal yi fi nek yépp gatché ngala ma yeen tay dama dugg melni sénégal la nekkon ni
ma len di nuyu association yu fi nek yeb ak sen président bi sama jangon jambour bu baax bi sama sérère bi tamit ma ngi nuyu bu baax di yok nuyu sama domou nday absa mi tax tay lepp lu di ñak moy ñak ni mom mo ñew gisona gis len fi nek sen bir xam ni ngeen di dundé ngeen yobante ko mu yegg ba fofu fum ko wara joxé bu don kenen la day def nenen dina na parce que président day nakare gis mais mom gor gor lu na ci ba gis président de la république jox ko bima ñëwé ba légui nak xol bu sedd rek la am ba paré rassuré parce que nima gissé sénégalais ni ñuy dundé fi dafa melni ben parti sénégal nga dag ñu tek ko fi da ngeen intégrer parce que ñi fi nek intégrer nañ leen nek ñu du leen xex di leen sis té lolu yépp ni ngeen ñëwé mo tax bo leen ñëwoon fekk ay njit yo xamné ñi leen fi jitu la bëgg wax ñu ngi défé nenen kon yeen par force nenen ngeen doxalé kon nak ngeen taccu seen djit yoy bu baakha baakha baax moy kilifa yi makki fi nek kilifa bu baax ku ka am dang koy tey dang kay fonk dang kay ormal te yeen lolou ngeen def ni nima tok yeb ma ngi seen ma ngi len di setlu dimanche ba legui buma ñewi wax deug yalla sama xol dafa sedd te president Macky Sall bu ñewon fi ah waxuma la du contenté mais day bëgg parce que niñ ko xamé ku bëgg yar la ku bëgg liggéey ak ku bëgg moromam lool la xam ci mom motax ma and ak mom absa bu ma waxé waxi gisuna waxtaan nañ ci ak suñu directeur de cabinet ñëpp ak absa sax ci kanam absa ñu tok waxtaan exemple gisuna ñu bëgg ko tasaré fessel ko parce que dañu dem man damay dem voyage tout temps damay rencontrer sénégalais tout temps ak si yenn condition yu nek mais yeen ni ngeen organiser ah waxuma la ne bari na mais gisuguma ko fenn sen organisation demba visiter na sen usine fi ngeen di liggéey yeen ñep muy serigne yi muy soxna yi muy jeune yi yeen ñep ngi liggéey ci benn bërepp loolu moy ku nekk day bayyi xel moromam bu doon da ngeen dem di tasaru dem di liggéey ci dëkk yi nekk ci environ yi dina doon leneen benen façon ngeen naroon dundé mais fi yeen ñep ko bokk te da ngeen wone ne fi ngeen bokk madame Diop moy wax suñu diaspora ci lañu bokk mais yeen gisuna ci ngeen bokk motax ngeen kay ngeen and ak wa dekk bi di defar dekk bi mais len rek la len di ñaan ngeen delu ci senegal ak li ngeen fi am ni ngeen di def ni ngeen def ko pour soppi tamit jikko yi fofu parce que tant que nit tamul genn tant que ni gisul lenen du meuna genn du meuna xam lan moy lu bax ak lan moy mom waré fam deug ci bir rewum parce que ñun ñepp fofu ku nekk day xaar rew mi def ñepp day croiser des bras mais yeen gis ngeen yenen exemple yenen doxalin te yeen la yaakar ngeen mën ko won sénégalais fofu monsieur le maire contane na si nu muy wax yu rafet yu mu wax sénégalais ak historique gisona bu mu brossé historique gisona bobu ñun tam ñu ci gis suñu bop parce que bok sénégalais bok na ci tabax tay rew mi tay mu taxaw kon nak fierté le ci ñun té au nom de l'amitié qui est entre Espagne qui espagnol et surtout catalan yi ak sénégalais yi bëgg nañu gisona mom mu xalaatal ci dama koy ñaan rek mu ñu xol ndax mën na nek partenariat ak ben ville par exemple Kaolack parce que Kaolack dafa am ben particularité mën ngeen ci xala ofu discuter pour ñu nek ngeen signé alliance ñaari ville yi jumelé parce que ville yo xamné la dañu bay lañu xam
té fi bay ngeen xam ñu bari ci yeen jogé na fofu Kaolack man ngeen xalat sax benen mais man dal dama am ben affection bu particulière ndar la jogé mais affection bu particulière la am par rapport ak Kaolack jigéen yu gëna xarañ ñu ngi jogé Kaolack ma ngi xalat Binta Sangu a profess tay taxna ba jigéen yu bari Sénégal am sañ sañ xam sen ak ak sen yellem bir Sénégal kon nak ñi waxtan ci buma déllusé ak maire bi pour ñu def jumelage bobu ñu invité ko Sénégal mu dem Kaolack xol Kaolack nu mu nekké gisona bu ndaw man kay gërëm diko sante ak yenen autorité catalane yu fi nekk yépp ci intégration bi ci jappalante bi ngeen def wassalam. Nous avons eu un consulat général en Catalogne, ou en Barcelone, en Catalogne. Nous avons eu l'Espagne, plus de 50% des Sénégalais en Catalogne. Donc il est normal que nous ayons un consulat général en Catalogne. Et moi, je suis en train de me dire. L'État. Lutax bo jangé cartographie Catalogne bo jangé cartographie Catalogne da ngay gis ni dafa xawa nek ci digg bi ñi ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam ak mbollem fo xamne fi yalla dogal na kaddu gi yegg fi ñuy jital ci nuyu bobu ki nga xamne tay mo ñew sét suñu fi ci Espagne ñew ci dekk bi ñuy wax gisona ñukay wax sona sona Aïssatou Cissé and ak madame Diop mi nga xamne mom mo jité suñu diaspora ñew fi tay ci Espagne ci gisona set suñu ñi ngi leen wax marhaban ahlan wa sahlan ñi ngi leen wax dal leen ak jamm ci dekk bi nga xamne bi mom lañu wax gisona di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala def ñew bi ngeen fi ñew yalna bu melni yenen ñew yi fi daan am ndax dafa am ñew yo xamna daana fi am waye ñaka ñafi ñew buñu démé rek doto jëssati dara jeexna mu naxsay li nak day woné su fekké né bi dañu wax li alquran di woné qulil haqq walaw kana murran day woné ki nga xamné ki mom mo jité Sénégal yene ji nga xamné ji amna ko ci réewma ba tax mu yebal lu tolni ministre mu ñew fi ci fekk suñu fi ci gisona gi di set soxlay sénégalais yi kon koku duñ def lu ñaan yalla na yalla suñu borom tabaaraku ta'ala def liggey bu reuy ba nga xane bi mom lay def yalla nako ci yalla jappalé yalla mo dogal ci dogalam ku ñu wax Macky Sall nek président de la république bu Sénégal tay kan nek ci gannaaw li ngeer bu fekke ne bi tay amul ndox mu mu nan euleuk ci bir bu deme ba nga xamne bi teud na mom dong ci bir bamelam mom la koy suñu borom subhanahu wa ta'ala di laaj ndax mo taxawon ci kanamu askanu sénégalais yi wat nelen bepp sénégalais bo am soxla soxla bobu dina ko fajj yalla baxna nak ba gis nañ ne mang koy jema dox yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ne kep ko xamne ki yeug nga ñinga jité manam yalla dana la yeug dama dégg sama sëriñ Sim Maoudou Sy radiyallahu aydahu Allah wa nasaro di wax né Sénégal dafa nakaré waxé boy wax so gisé dëgg boko waxé ñu né dafa déng jëm fofa waye ñun jang nañ la Cheikhul Qadim radiyallahu ta'ala an waxon néna waylun liman mala ila nasara likay yanala miknatan wa mala bobu nit ñi dañuy yaakar né day wax né manam ku jëm rek ko xamne ki nasaran la dedet bobu nguru nasaran mo fi nekkon waye kep ko xamne ki da nga jakarlo ak bour diko jey lola la don wax kon nak yalna yalla suñu borom tabaaraku ta'ala def membre yep mu yegg yalna yalla may ko wër yalna yalla sam ko sun rew ma ñak Senegal yalna yalla def ko muy baladan aminan mutma'inan wa sa'ir bilad muslimin yalna ko yalla def e di wax ne dama deg legi ngeen wax ne pour dañu ñew pour organiser diaspora bi xam nga ñun lutax nak ñu neexu ñu organiser manam ñun dañu organiser wu ba paré li
ñiko défar organiser motax ñu def ko muy li am ci gisona gi du dëkk bu mat wax nañu ko mais daño solidarité doon ben gis nga sa bu mbir taxawé rek alquran day ñew taxaw su féké né daño wax né nañ lan taxawal dara day am boom yo xamné mom lañu tek ci mo taxone alquran rañé boom gu bax né wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen japp ci boom suñu borom ki subhanahu wa ta'ala ta ngeen baña takaliko lolu moy deugal né ngeen itam ñun amuñu fuñuy waxé tay télé bi ñu jakar lool moy diaspora gi kikasos ab immigré la nek ci Italie waxuma la lenn way dekk ci mboy nan dekk bo xamne bi ma ci gannaaw linguer tay musos diaspora bi bam taxaw tay aduna bi yeb bo fo wax ñu deg la kon ku jallar bi ko ne ñun amuñu fuñu waxe ñun amnañ fuñu waxe legi nit nak bu fekke ne bi ab wax kat la jita la ne la da def nangam ji da nga war di sammo ak lamuy def ba tax gannaaw legi amna fu mu waxe dañuy wax ne dof nak loko fajj dang ci baye aw xolinam te moy man wax ci diine lañ ma xamé motax ma waxé ni ma ngi sant ñepp di gëreem ñepp di ñaan yalla yalla def ci aduna bi yépp xéewal ak yok ci barke yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jëf né gouvernement continuité la effectivement amna wax bu mu wax ñun ñoko doon topoto en 2009 moy sécurité sociale yi ak prisonniers yi ak double nationalité ak changement permis de conduire defon nañ accord bi wa gouvernement sénégal ak gouvernement espagne ñew nañ ba waxtaan ba conclure ko muy 2009 ñu wara signer mais ci digënt 2009 bobu ci lañ waccé cheikh tidiane gadj bu doon ministre des affaires étrangères ki ñew malik maître madika ya ñew doon ministre après affaire bi fa la close mm ba légui yépp Sénégal mo waron def délégation ñew fi ñu signer ko pour ñu changer permission yi permis de conduire yi sécurité sociale bi ku retéré mën nga dem Sénégal dina fay ak prisonniers yi ku nekk fi bu la neex nga dem teud sa peine Sénégal fofu la yémon moy lolu nak bu ñu ci dimbal tam ben la légui comme ko mom mo amé social bi yaakar na mom mën nako mën régler ak par la canal encore de madame Diop légui concernant consul général biñu Macky Sall ñëwoon bimu ñëwé man demona en tant que sénégalais parce que ma naro yobou ay leda par mu jigi gaay ñabal jox len auto ma la jël suma auto na la yob en tant que sénégalais bamu fa démé dem xena en tant que sénégalais la fa démé bañ démé démé ñaaron nañ ko mënu dañu défal d'ici quelques temps dina défal consul à Barcelone té ñu ngi programmé ëlëk président war na fi ñëw visite yi ñi def ci usine bi pas visite rek pour xol gaay ni ñuy liggé non visite pour xol système bi ne ci usine bi ëlëk bu fi président di ñëw na and ak expert yo xamné nañu xol ndax li mën nañu ko implanter Sénégal système bi nga xamné mom la usine bi di liggé parce que ñaakul ñi fi ne ñoo xamé ni ñu gi Sénégal mais seen loxo mi ngi ci li usine bi di liggéey donc parce que bo xolé Sénégal actuellement buñ né émergence ñu ngi ci agriculture ñu ngi ci élevage té ñi ci loolu lañuy liggéey actuellement nga dem Sénégal poussin ya fay dugg nak ya fay dugg Brésil lay jogé pourquoi mënu ñu ñëw xol fi système bobu ñu koy jël fi diko yobbu Sénégal fi mo gëna jigé Brésil nit ñi ci liggéey donc loolu la am yobante la ko nañ fi yone expert parce que bo liggéey ñi fi né di fi liggéey buñ formé bobu coopérative man nañ ci bénéficier wu nek ci interlocuteur wala di ci liggéey loolu la amone luma lay yobante ñi ngi gëreem suñu goor ñi di gëreem jigéen ñi di sant yalla di julli ci yonenté bi di ñaanal tamit ñi sant dëkk bi ñun ñi bokk na ci ñu mujjë ñew ndax ban fi ñew fekk nañ fi ay jigéen ñi jité fekk nañ fi goor ñi jité wax dëgg yalla bu may wax tamit ci turu jigéen ñi lay waxé ndax dañu am suñu mouvement des femmes buñ commencé dañuy doga dor nak te mënugul ñu bëgg tam kuñ ci jappalé tim ak kuñu wan yoon bi ndax jigéen ñi nekk fi goor ñi musuñu ñew arranger ñu suñ tour yi chaque fin de mois premier samedi dañuy def ay nat bañ ko dalé def ba légui musuñu wo ben goor mu ñew arranger jigéen ñi
kon ça veut dire que bu ñu défé ay financement pour jigen ni bu boba ñun dañ ko def nam waré ñu bëgg nak loolu bu ngeen démé Macky Sall japp lañu parce que diaspora bi année bu jot dañuy dégg ni Macky Sall yobanté na ay financement ci ay France ak Italie ak lépp dëkk bi ma ñu nekk ni bis bu fi indé ay financement num ko bëggé dañ ko doxalé té diul ñëw di atté nit ñi parce que jigen ni fi nekk and nan so gisé ma jog dem sax ñu wax ni mënuma wax ci mbolo mais digen ñi ñoma imposé pour ma ñëw wax parce que dafa limay wax dafa am seen and bi dafa yag bari gi dem mo ndjay ba suñ tour jéxé dañoo tok ñun da amagun doolé mais am nañ caisse 800 euros nañ ko leblé seen ñi liggéey parce que bëgg nañ buntu mais dañoo amagul ay possibilité ma xamné bis bu ñu financer luñ bëgg dañ ko am parce que ñu ngi wax double nationalité sama xam xam yam fi ci Espagne amuñu double nationalité reconnaître ñu double nationalité té ñol fi lañ dëkk actuellement ma bon suñu dom yaangi fi ñu ngi bëgg sen dinañ leen wutal nationalité Espagne et amna fi 1 an wax nañu problème double nationalité bi fi ba légui ken jëmuko solutionner parce que buñu né sénégalais buñu amé nationalité fi ci Espagne ce qui veut dire que dañuy perte suñu nationalité Sénégal té lolou wax nañ suñu ñëñ ko fi mais ba légui amuñ ci ben léral ñu ngi nan daw ma ngi dégg ci ben émission diaspora des 24 au passage ñu ngi leen di nuyu que wax nañ fi sénégalais bu am nationalité Espagne bu démé Sénégal bu présenter carte d'identité ça suffit et ça c'est un faux débat nañ ci déllu soit lolou la bëgg ñu léral afa soit ñu jëm xex ñun à notre niveau bon suñu représentant yi ñu fexé bañu am Espagne reconnaître ñu am convention ñu am double nationalité man sama xalat fofu lay dem pas que ñu né buñu démé Sénégal ñu présenter suñu carte d'identité ñu jall non c'est pas ça la solution parce que dès une fois que ñu am nationalité Espagne nous ne sommes plus sénégalais donc lolu war nañ ko xalatat war nañ ci waxtat yalla dafa def dañuy tok bureau nu ñu bëré ji tok di waxtaan idée yi di génn ko défé nak tay ji comme am nañ fi madame le ministre tay ji té bu aggé li yépp dañu ko aggalé suñu président té mënu ñu wax immigré ñaak wax problème auto yi parce que ñi mako interpeller bari na légui nénañ bo nu mënon ñaanal suñu président bi mu mëna yégalat ki wu auto yi dina bax trop parce que tamit ñom samit nénañ de telle sorte que tamit bëgguño ray ñi yor maison de voiture au Sénégal mais ne serait-ce que ñom solution biñ mëna ñu fekk ñu liggé ak wa duc de ce fait que ko xamné si yobbu nga auto ñu registré la xam fi ngoy yob mu nekk ben yon do ko commercialiser nénañ lool té aussi tamit nénañ ñu dëkk ño xamné modi yo xamné dañu nekk ci zone rurale bi té zone yu plus reculé di Sénégal ñom soxla nañ auto ma ngi tudde Aissatou Cissé nek conseiller spécial au président Macky Sall président au Sénégal damay bind ay livre liñu wax ci wolof ay téré damay bind ci walu xalé yi bind ci walu jigéen yi té lepp lu may bind si dama koy téggé ci dëgg ba paré ci lo xamné dundu nañ ko wala diw dundu nako ak yoyu pour man ci yeen ñeneen ño xamné mën nañu am ñu jankante problème yu mel nonu ci problème jigéen yi parce que ak ak yelef jigéen ci réew Afrique yi surtout suñu réew yi ñu melni Sénégal ak yoyu bari won na lo xamné daw ñu ko doon respecté té buñu xalaté jamonoy maam jigéen yi dañoo amone cadre dañoo amone baat mais lu bari mo ñew changer ko ba tay ñu ay jigéen yu bari jog di xex seen ak ak yelef surtout bu seen doom yi jigéen yi a'udhu billahi minash shaytanir rajim a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم
إياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عليهم ولا الضالين آمين آمين بلغي رك نيغي في تي غيسونا yakara ni demb legi gis ngeen activité yi xamne ñu ko fi doxal fi mu tolni nak dañu ñew ci fi xamne moy dara ji gis ngeen xalé yi ndaysan ñu ci bari wala ñom ñepp sax munaf fi lañu juddo mais comme xamne ñu rek tay diiné mo ñëk té moy muju ñu ngi leen nampatal ci diiné di leen nampatal tay ci suñu ciosan tay ko ci la kolof mu tontu la lo xamne lu jafé la fi ci biir Europe ma taxaw ak nak kenn ko xamne mo leen yoré señ bi turu Bay Niang tay lo ñu mëna wax tay ci xalé yi ci li ngeen di jangal lu ñu ci mëna wax A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa yabal mu leen nuyo gëna mu leen nuyo di la gëreem ci tewa bi ngi tew fi ni ñi ngi sante yalla bu baax di julu sunu bi sallallahu alayhi wa sallam li ma mëna wax moy ñi ngi fi di jëm wax deug di jëma xamal goni tuddi sen diine deugal nak jefena lol waye nak ñi ngi jëm ngir yalla dimbali ñi ngi def lañ man bañu commencé ba légui def nañ ben at ak presque ñaari wër ñi ngi ñu bari danaka légui man nañu tari bo len bindele man nañu waxal sen bop ñu gëk kara ñu gëna ndaw ño dess ño xaw mang tuti wax deug jefena jefugut kana problème lañ mi won luñ mi Sénégal pour jàngalé lool mo nek problème fi xam lañ mi ak ci école bé waye deug la ñi ngi jëm ñi ngi naxanté ak ñom dank ba ku nek mi ngi jëm xam tuti ci diinem té ñi ngi ñaan Yalla té am nañ yaakar ni bu Yalla difé jamm rek dañ gëna passer niveau bi ñi nek bu soob Yalla kon nak jeureuf sass mu nek kaddu yu xamne kaddu yu am solo la modi rek tay nampatal xale yi ci diine nek lu xamne lu reey la nek lu xamne lu am solo la bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد kon nak mbok yi comme ni ngeen ko gisse rek ñu ngi taxaw ak Seigne Babacar Diop nek kenn ko xamni je dirais il a fait 25 ans ici nek ko xamne tay yakar na ni tay kenn mënul wax gissona genné ko ci dedet xeyna suñu wax ci gissona sax suñu ko ñeekul tuddu xamna tam mom lañuy tudat ku ci topat mu nek lu am solo Seigne bi ñu ngi lay nuyu ma ngi len fay on subila min shaitan rajim di rafetlu taxaway ak ñew bi nga xamne ñew nga ko gissona di wax ne gissona li rek mo fi am diine nampatal xalé yi ci diine ndax mag ñi fi ne loolu lañ fi nekké diine mo fi am ak and bo xamé ni bi ngistal amu ci mag ñi fi ne nek fi jité dëkk bi ba tay ñu jël ko jox ko xalé yi judd fi nak ñu leen di nampatal ci li nga xamné mom la fi mag ñi nekké parce que gisona dara amu fi lidul bu wër bi déwé di samedi ba fa jëk kamir lañ fi wacc dañu fi appel dañu fi gamu gi mag dañu fi magal donc lolou mo waral ñu créer daara ji ba di fi jangale alcorane xalé yi nga xamne fi lañ juddo ba tay ma sha Allah xalé yi bo len gisee ñom ñep ñu ngi yor seen téré di jangal seen bop kon ma sha Allah di gërem xalé bi nga xamne aussi ñew fi té xalé yi lamu nekkon Sénégal mom la andi walé fi di jangal xalé alcorane alors di wax nak dekk yi nga xamne ño fi ne ñu copier ci lolou parce que xalé bi fu mu juddo nek fa war nañ ko xamal diinem jangal ko alcorane jangal ko diinem lool rek mo fi am bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad
ولم يكن له ولم يكن له damay wone mbectel bima am bima joge Senegal ba legui yeksi fi ñi wax gisona mu nek catalan rencontrer sénégalais yi Arsène Diabot demna fu ñu liggéeyé ma tambali d'abord fi ma dëkk né nekuma ci hôtel demuma dal ci hôtel ci kër la dal ci famille sénégalaise muy famille Cham badara mu bok ci ño xamné ñom ñoo jëk dajalé sénégalais yi fi nek pour ñu bolo ñi ñom ñëpp benn bërepp bi lañu liggéey ñoy defando lu nek ñoy xatchando ñoy dorando comme niñ koy waxé ci wolof demna liggéey demna tamit visiter usine bo xamné usine bi mo fi gëna mag ci sous région bi sénégalais yépp fa lañu liggéey ëpp nañu 400 sénégalais yu fay xey wala di fa gontu tay ji nak wax deug yalla ñu ngi ci daara ji woné né rek diiné gi yamul sénégal kessé du sénégal kessé xam ñëruñu diiné nit ñi nekk bitim réew sénégalais yi nekk bitim réew dé ñu ngi woné vraiment né diiné soxal na leen té faté wuñu ko benn bor donte ñu nekk dëkk way tubaab yi ñu ngi jangal seen dom mu am benn jeune bo xamné oustaz la xam diiné man diinem dika tasaro di jangal xalé yi dañu tari té ba paré dañu bolé discipline loolu wax dëgg yalla doyna rassurer képp kuy njitu réew nga gis compatriotes yi nekk bitim réew di doxlin bu rafet ji danaka président Macky Sall dina ko rafet lu bari bari te dina ci contane dina ci bekk ni nekk ñu vraiment bitim réew yaq sen bop di jema roy kenen au contraire dañu indi ñom li ñu am seeni valeur ak sen diiné imposé ko ci sen jabot yi xalé yi machallah bës bu ñu maggé ñom tam dinañ mëna def nonu bu dé ñibi wuñu Sénégal ñomit dinañ top sen tank wajur yi liggéey am fulla am pass pass ba paré de dougal sen loxo ci sen diiné sank ma ngi nekkon di sétantalé di gis terrorisme lén rek ko indi lo xamné xamuñu diiné gi kuñ ci dougal ku nek rek xamoo sa diiné té du njabot ji lañ ci nara dougal parce que ñi dañ leen jangal té dañu waxtaan ak sen wayjur yi dina sawara wax lu tax visite bi ni day nek occasion ma wax ci sama doomu nday comme niñ koy faral di wax Sénégal xam nga yenen dekk yi dañu wax sama xarit sama ami ak yoyu ñun nak doomu nday pour woné relation bi deugantane numu lalo absatu kan job ñeen ñep diko wax madame job danaka ginaaw yalla mom mo tax tay ma ñew fi gisona parce que ñew ñeuk na fi ñew gis sénégalais rencontrer len depuis bobu teudul nelawul lekul nanul ndax problème wa gisona mu ne dafa am yobante pour président gorgorlu na ba yobbu yobante bi ba ci président lolo waral tay ji man mi ma ñew jitu fi jitu rew mi parce que lenn lerna ma inshallah bu ko dugale ci calendrier dina ñew ba gisona parce que dina def tourner inshallah may présenté ñuma andal buma joggé ci sama doomu nday sama yenen doomu nday sama rakk yu ma fi fekk moy ñom Pape Sarr ci ginaaw ak président wu association bi muy yabal tay nekku gisuguma ko xamna dafa son parce que bu ñëwé ba légui ñom ñëpp kenn amatul jamm kenn togatul kenn mënutul sax liggéey ndax nekk ci sunu dox ñoñu topato depuis bu ñëwé ba légui ak Ablaye Kouta nga xamné mom mo ñëkko ñëw Sénégal wax affaire association bi bañu tambalé fofu benn liggéey ak mom mok madame Diop di ci yegg di ci wacc yalla def tay dafa fièvre dafa am dañ ko opérer
ñu kay ñaanal yalla oustaz boy def ay ñaan nga boole ko ci ñaan yi ndax yalla yëkëti ko ak jamm ak salam te baña teudal kenn kon nak mbokk yi ba légui rek ñu ngi top délégation bi gis ngeen tay yi nak fi mu tolni tembe tembe ñu ngi fi ci bureau maire soxna si ki xamni tay mo am taxaway wu am solo wo président Macky Sall wo lu ko yoni ko fi tay mi ngi signer livre d'or bi moy bëgg gi xamni tay mère dëkk bi bëgg nako sénégalais ci taxaway wu rafet mu nekk lu am solo benvinguda al nostre poble al nostre municipi. Nosaltres estem molt contents de la gent que ha volgut viure a venir a viure aquí a Guissona. Ba taxna lim ci tax neena mi ngi lay dalal fi. Fi moy ayuntament moy maire bu Guissona te fi buñ ko waxé tamit dafa am lu ëmb lu bari moy ci walu industrie. Te lool li leen ko gëna may seen liggéey ak seen takutef mo leen ko may lool. Ba taxna tay ji contane na ci trop parce que bo xolé nationalité yu bari ñi ngi fi ñi wax roumane yi ñi ngi wax ukrainien yi sénégalais ak ñeneen ak ñeneen mais modèle sénégalais fi tay ji dafa am solo ci ñoom ba lool taxna ñoom lepp lo xamni ci ñi koy organiser muy fête ak lu mënti doon sénégalais dañ ci participer ba taxna fi fi ni tay ci kenn ku ne amul différence ni ki le la bo xolé catholique yang fi orthodoxe yang fi musulman yang fi mais kenn ku ne da ngay respecter ce ciir morom su ko defé ñu mëna dem té ñoomit néna li doxal ci économie fi ci réew mi fi ni ñoom néna sénégalais dañ ci contribuer lu bari té non lool tamit lu reuy la ci ñom ba taxna tamit mune fi ni tamit gissona dañu dafa wara nek ben modèle ci Catalogna moy li ron ko moy impressa bi tay ji yalla def na fi Espagne bo xolé paro yu bari nan manam ñu nek chemin yu bari nan trop mais yalla defal na len jamm industrie bi fi am ak liguey bi fi am ba taxna kenn ku nek ci ñoom sa famille ak sa liguey yang ko conserver ba legi te lool nak dafa am solo ci économie rew voilà lim ci tega tamit moy wax na la ke moy fonctionnaire état bi mo fi taxawal lepp lu ñuy def ci walu administratif mom moko gérer ak ñoom que le tamit mom moy secrétaiream mu and ak ñeneen ñuko ñu leni jappalé ci liguey bobu lool dal ci résumé mom la mëna teunkal te neena contane na baaxa baaxa baax sa téway fi ak téway njital Sénégal ki ko sonen de bo tout corps la bienvenue avec le nostre peuple di ko remercier lu bari ci lu ñu dalal fi bir Guissona lu ñu gëna rafetlu moy taxaway suñu nak rango yi suñu compatriotes sénégalais lool mo ñu gëna taxajuk parce que nu mu waxé fi intégration bu am bir Guissona intégration bu mel non mo am Sénégal Sénégal ñeppay defandoo lepp chrétiens yi musulmans yi amna touti juif Sénégal mais do ko xam sax ñepp ño bok lu ñu def bañ lañ ko ba suñu fête religieuse yi ño kay defando donc vraiment rassurer nañu si intégration bu ñu gis fi Guissona parce que yag nañu dem gis nañu yenen rew naka la nit ñi di mel fofu ki bi xénophobie bi bari nak yoyu mais fi wax deug yalla même peuple yi lañu gis ñuy demalanté di dikalanté ba bañ nañ ko ba indi nañu ben Sénégal bu ndaw fi lool moma gëna tax ba dépayser wuma namuma Sénégal parce que damay gis Sénégalais ñu ñu doxalé bir réew mi ñu kay doxalé fi c'est parce que dañ leen fi yaatal dañ leen ubbil bu baax buntu yi et walu liggéey tamit ñu ngi liggéey amna plus de 400 Sénégalais yo xamné ñu ngi liggéey ci ben usine bi muy jëkkeer yi ñuy jabar yeek yoyu ñom ñep dañu xey dem liggéey ci usine bobu di len tax bañu am kom et expérience buñ fi am formation buñ fi am bëgg nañu tamit ñom ñi ci bénéficier wu Sénégalais yi jang fi formé wu fi di liggéey ñu tamit ñu yobbu lu mel nonu ci suñu réew té lolu bala ñu kay mëna def ñom ñi ñoo ci mëna japp intégration bi mu dem ba fofu parce que buñ ñu jappalé rek ñu def fi dinañ ko mëna yobbu réew ma ba ñeneen tamit mëna ñu joggé fofu ñëw fi wala ñom ñu joggé fi dem Sénégal pour gëna jappalé formation bi nga xamné dina wañu bu baax crise mondiale bi parce que tant que ñi ñu formé wuñu liggéey ñu crise bi day gëna law mais ñom seen expérience bi day tax ba crise bi di gëna wañéku motax nit ñi di wax Catalogne région bu baax la région bu bëgg nit
une région industrielle tamit parce que industrie faut que gis rek nit ñi dañu am ci ñuy japp par force dañu liggéey kon nak wax deug yalla ma ngi remercier bu baax ci dalal bu ñu dalal man ak ñima andal yépp ak nu mu jappalé tamit sama mbokk yi nek Sénégal parce que suñu xel yépp ci ñom lañu nek ñu ngi leen di remercier bu baax ñeu visiter suñu consul général bi nek fi à Barcelone tay contane non trop tay ji parce que tamit day ji dañu dalal ñu tek fi mu defal ñu terang bu reuy bo xamne si tay ji lool mënuñu ko fay lool nak liko sabab moy yalla dafa def dañu am collaboration bu rafet depuis association Gissona ban ko créer ak légui ak consulat bi dañu am yene relation yu am solo ba tax bi yalla defé baña am gan yu mak yi moy madame Cissé madame le ministre conseillère auprès du président yabalen fi and fek madame absolue job madame kan madame job tay ji munu ñu def lu rafet lool ba taxna tay ji li nek ci xol yépp munu ko génné ak mbékté rek mom lañ am tay ji and ak tay ji suñu délégation bu mag bi tay ji ma and ak sama xarit ak sama natango yo xamné ci ñom la bokkal bureau bi ñom it ñu def ci liggéey bu am solo parce que bo xolé liggéey Gissona ben bop la kenn mënu ko xar ñaar firndé na li tay ji liggéey bi kenn ku ne dang ci japp def ci sa loxo ba aksi fi ñu aksi tay ji ma ngi ñaaxaat nang suñu mbokk yépp ak fo manti nek rek nañu déma associer bolo benno def ben say lool moonu mëna jëmal ci kanam tay ji experience bobu nak ñun dundu nañ ko xam nañ ko ba taxna tay ji suñu mbokk yépp kenn ku ne ñu ngi lay interpeller ci lool boko mëne nga def ko li tax nak seen visite ñaar ñi tay ji dafa am solo parce que Gissona dañu nek bo xamne ci di liggéey té suñu xalaat yépp ëlëk yalla défal ñu teranga ñu déllowat suñu réew mom tay ji ba taxna association bi tamit dafa amone mebe di ci liggéey lu bari ba yalla défé nak ba liggéey bob avancé ci lu bari ci carton yalla ñu taxawal ben coopérative bo xamne ci d'habitat au Sénégal ba taxna képp immigré bo xamne ci gis nga ci sa bop rek bu ëllëgé nga am lo xamne ci bo démé Sénégal dang ci mëna yéwo nga am ci bu ëllëgé lu kawex ak ndior tay ji wa kon tay ñi ngi fi ci Barcelone sersi won suñu consul ak suñu gan yu tedd yi nga xamne dañu joggé Sénégal ba fi ñew sersi ñu duñu néméku ci muy madame Aissatou Cissé ki Absa Kan ño fi ñewon di ñu néméku ci Gissona ñu and ak ñom tay fi Barcelone su ngeen démé ngeen waxal ñu président né le nako li mu def yoni leen pour ngeen ñew néméku ci ñu ak Aissatou Kan mi nga xamne ci diaspora bi la nek ñew di ñu néméku ci wax deug yalla lool mu nek lu reey ci ñun nek na lu reey ci ñun kon ñi ngi leen di ñaanal yalla yalla doolel leen ba ngeen man di ñu néméku ci sa su ne Buenas tardes, lo primero todo es sería primero dar las gracias a la consul honoraria y también dar las gracias a la enviada especial del señor presidente la señora Aissatou Cissé acompañada de Absatou Kan Diop y del señor presidente y toda la junta y daros las gracias por el recibimiento y por la comida también que hay que decirlo porque ha sido clave y nada decirle que está muy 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 agradecidos por la visita y esperamos que todo lo que hemos dicho aquí en Gissona, aquí en Barcelona y durante todas las reuniones que sea para algo. Y lo único que voy a decir para el presidente de mi país, la filosofía de los inmigrantes, que dañó yoni, te dañó yakante. Diam contentement ñu fi à Barcelone cette ci suñu consul honoraire bi madame Claudia nga xamné je crois que ça fait plus de ay années yu bari à chaque fois mo ngi ñeu Gissona di contribuer suñu festa bi mais aussi lolu yeb liko waral moy suñu téwaayu gan yi muy madame Aissatou Cissé conseiller spécial bu président de la République ak madame Diop Absatou Kan di PDG suñu diaspora ñom nak liggéey biñ fi li leen taxé jox moy ñeu néméku ci Sénégalais nek fi ñeu jappalé len aussi ñëwaat aussi ñaax len quoi
parce que ñun ay émigré lañ mais nak suñu gissé suñu kilifa ñeu fi diñu sétti lool ça nous fait plaisir aussi dañuy yok jom yok doole lool dal ñu ci contane bu baax di ci sante yalla aussi di leen ñaan mission bi nga xamné mom la leen président denk yalla nañ koy doxale at yu bari yalla may leen ci ndam té aussi di leen xamal né aussi xex bi ñu nekk aussi ñom duñ ci wét inshallah ñun lepp luñ ci mëna def nañ ko def parce que ñom buñu amé ndam ñun ñu am ndam et je crois que en tant que sénégalais en tant que africain ñepp luñu xex moy sénégal jëm kanam afrique jëm kanam je crois lolu dafa wara nek un combat de tout un chacun pour dal ñu yalla dafa ñu ndam té inshallah gëm na né ak pass pass biñu am ñom ñu buñ ci téggé suñu loxo rek je crois yalla dina ko def assalamu alaykum mbokki gisona mbokki barcelone di nuyu ce consul honoraire bi ñu invité tay kërëm ñu am ak mom lunch di ko remercier bu baax ak suñu mbokk yi nga xamne ño tax ñu ñëw fi tay mission moy association sénégalaise bu Gissona di len remercier bu baax ñom bop ba légui togu ñu yandalu ñu fanaanu ñu bayyi seen liggéey lool yépp ngir bëgg Sénégal mo tax ñu def ko donc ñuy ñaan yalla rek li nga xamanteni mo ñu yëkëti muy projet yi ñu nam ci diaspora bi yalla jappale ñi suñu am ci ndam et que mi yi ñu jox tam comme yobante inshallah ñu fassiyene ko yobbu jotale ko président de la république muy mbébétu diaspora bi ndax seen bébét moy mbébétu immigré yépp donc di leen jërëjëf bu baax. Je suis très heureuse aujourd'hui de recevoir une partie de la diaspora à mon domicile, une représentation tellement sympathique de la diaspora. J'ai son Excellence Madame Cissé qui est avec moi et je suis très heureuse de la recevoir. J'espère que, comme à Gissona, la diaspora a travaillé et fait beaucoup de choses. J'espère que ça va se reproduire. Ce sera le Sénégal en Catalogne. Je suis ici chez Madame Claude, consul honoraire du Sénégal à Barcelone. C'est avec beaucoup de joie que j'y suis en compagnie de ma principale collaboratrice, Madame Mam Absatoukane Diop, présidente générale directrice du groupe de presse Sunu Diaspora, qui informe la diaspora en temps et en heure et qui apporte beaucoup à mon travail auprès du chef de l'État, Son Excellence Monsieur Macky Sall. Et à côté de nous, il y a l'association de Gissona, l'association sénégalaise de Gissona, que nous avons eu plaisir à rencontrer, à connaître. C'est une association pleine de jeunes, notamment. J'ai vu que des jeunes avec leurs familles, leurs enfants, et qui travaillent dans la même usine. Une usine au niveau de Gissona qui emploie plus de 400 Sénégalais. Et j'ai retrouvé chez eux le Sénégal à Gissona. C'est un bout du Sénégal que j'ai retrouvé. Et dire que depuis 10 jours que je suis là, je ne me sens pas du tout dépaysée. Et aujourd'hui, le clou, c'est d'être invitée par la consul honoraire dont j'ai entendu parler et qui m'a régalé sur le plan gastronomique et aussi sur le plan culturel. Et elle m'a parlé de l'histoire des premiers migrants sénégalais. Ça, je ne connaissais pas du tout. Et je suis venue chez elle, j'ai appris. J'ai appris comme je suis en train d'apprendre avec les jeunes, notamment de Gissona, de leur discipline, de leur solidarité, de leur générosité, parce que depuis que nous sommes là, ils se sont pliés en quatre pour nous apporter un plus dans notre travail. Le travail, c'est de venir rencontrer des Sénégalais, de voir comment vit la diaspora. Depuis quelques années qu'on parle de la diaspora, comment elle se comporte, comment se comportent ces jeunes Sénégalais ici en Espagne, notamment dans la région catalane. Et c'est avec une grande fierté que je peux dire que
le Sénégalais est bien élevé et le Sénégalais sait d'où il vient. Et Madame Claudia, nous pouvons vous en remercier. Li ma don wax legui ni ma teunk ko touti ci wolof moy dama ñew rencontrer sama natango sénégalais ni wa diaspora bi ñu nekk fi Espagne et plus précisément Gisona. Gisona muy dëkk bu rafet, dëkk bo xamné sénégalais ñu ngi fi dundu, ñu ngi fi liggéey té am fi seen jabot. Té li ma gëna neex ay xalé lañ fi fekk, ay jeunes ño xamné wax dëgg Yalla lu ñu def ci suba ba ngone moy liggéey. Liggéey topato seen jabot, respecté ñi ñu nekkal, ñu intégrer, ñu bokk ci réew mi. Bima ñëwé wétuma parce que dafa melni Sénégal lañu ciop touti ñëw tek ko fi ni lu nekk gis nañ ko teranga bi lepp ngi bir gisona té buma ñëw tay ñu ngi kër consul honoraire bi bu Sénégal madame Claudia muy jigen bu baax bo xamantene Sénégalais lu rafet rek lañu wax ci mom lu baax lañ ko sédel té lolu firnel nañ ko ci accueil bu muñu def ni wax deug yalla tablam bu may waxe sama bok sereeli rek tablam bi richonna tablam lek nañu ba sour wante tamit amna ay jangat yu ñu def ni mu ñu don netali sénégalais yu ñëk migré ñew Espagne surtout Barcelone nak ñan lañu won ak yoyu lolu yeb jangat la ci man mi di bind kat avant tout donc lolu yeb dañ kay rafetlu té président Macky Sall bu gisé li dina am xel mu dal ni wax deug yalla ñi fi nek ñom war nañu servir exemple si yenen ño xamné ñu ngi ci yenen gox ñu ngi ci yenen réew pour ñu mëna bolo nek ben am générosité ak vraiment xolu liggéey ay liggéey kat fi nek de sorte que tay buñu wax Sénégal buñu wax waxi sénégalais bo len gisé rek da ngay da ngay contane sa yaram day yek day am lu mu yek motax mag len di remercier di len ñaanal yalla ñu continuer ni ñu nek ay exemple ci bir adina bi ci bir diaspora bi